بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفرقان يلين يلين زيارة دي وخرجنا أرض وابجرنا من يان بقري متعلقه. خمنا أستاذ آدم الفخ أباينا كوبكال خمنا خير من يوم أنت كمان ما يمتعلقنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شام سبحان الله زيارة بعجان جنبا قاعدين برم سبحان وتعالى مو katan na ñu ban égalé da baye jamm ak salam and ko wax ju tekki ñu ñu baax ñu rafet ba mu tek ci xam xam ñepp mënta jaar ñu inshallah kon cheikh mbeng tewa di xaar serigne arman sambu mu mi xana mo def baye barakallahu fikum wa jërëjëf xamna oustad arman bu fekke tewu ñi tew rek na seen dug digël ko ku ci melab la han ñang wala ku fi nek rek taman ko pour ñu baña perte temps. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki al furqan ñing leen di nuyu di leen ziar defena ni suñu ñaari borom xam xam yi tew nañ muy cheikh mustafa sall ak oustad cheikh mbeng man nak dama xawam tuti ki ndax dama demone ci jakka ji itam nak jullu ji ma ngi doora ñew taxaw mako dañu selmal rek ma jog ñew xamna kon loolu mo waral yeex ge ñew inshallah legi ñi ngi sakku ci mbollem ñi nga xamanteni ñoy waxtaan bab bu ci way wax ci arab nako firi manam ibara arabiyya yi na ngeen koy tek ci lakku wolof bu ko defee ñi deglu meuna xam ni ngeen di wax waye bab bu ngeen ko waxe ci arab rek te tekki wu len ko ci wolof meuna jaxata ñi deglu kon ñi ngi sakku ci bepp bab bu fi way wax nako tekki faram fatte ko ci faram fatte gu leer ci kallamay wolof ñaarel batam ñi ngi sakku ñaar ñi wax kenn ku ci nek laaj bu la laaj bala nga indi yeneen wax tontu ci wala door indi sa wax yi bop bo pare nak bu la nexe poser question ñi ngi sakku audio yi ñi def bu ci ben romb 3 minutes ñi ngi sakku ci ñi nek ci groupe bi di ñu deglu bu kenn duggal audio wala ngay duggal ben publication ku ko def dinañ la genné bu débat bi jeex jere ngeen jëf kon ginnaw biñu leen nuyo ñi ngi jox oustad cheikh mbeng kaddu bu ko defé mu présenter li nga xamanteni moy aqidam ci alquran ci ay minute yu gatt présenter bopam présenter lan moy passatam ci alquran bu fekente ni amna laaj bu muy joyal mu joyal ko bu ko defé oustad mustapha sile dina ñew momit présenter bopam présenter li nga xamanteni moy aqidam ci alquran bu ko defé tontu limi tontu doora laaj momit tam jere ngeen jëf kon oustad cheikh melni fal tatafaddal mashkura a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبوك الفرقان سنبوك شيخ مبنغ مولين دي نويو شيخ مبنغ مينغي دك بوبا دي جانغالي كاتيت تي école yi di ko xamne lam fasiyene def moy sobu manhaju salaf salih manam yonu ga yi nga xamne ño top yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci pass pass ak ci jaamu yalla ak ci jikko ki melo ñoñi nak di salaf salih borom bi subhanahu wa ta'ala daf ñoo xamal ne buñ gëmé comme niñ gëmé won ñom danañ jup fa wax né fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq dané ku gëm yeen sahaba yi mo ñu xam ñi jotta ñi jaman rek yeen la wala ñewagul ku gëm comme ngeen gëmé rek day jup motax ñu fasiyene jaar fofu sun débat bi nak amna luma prof boté won Mustafa waye xeyna sorti wul muy né ci faawu débat ci alquran mi ngi joggé ci wouté ginn wouté ci waxu yalla lan moy waxu yalla fa lan wouté won waye comme ko waxna ko ñu commencé fa nangul lolu ñu commencé ci alquran mané ko baxna kon ñu commencé rek ci alquran yam ci alquran rek kon dal limay commencé moy ay point yo xamne faawuma lal ko bala ma dugg ci débat bi moy Mustafa
mag yow ñoy wax ci pass pass ngir ne ku nek da bëgg wone ne mom mo top yaronte bek sahaba yi ak tabi'un yi ak salaf salih motax loma indil ci lo xamne ashaire ñoko wax lolu kon engagé wuma mo xam bay haqila mo xam ashariila mo xam baqlani lolu baba sin pass bobu nangi pass ñom la bëgg ngi indi dalil kon ñom bu ñewon sax dama lañ lolu ngeen pass indi len ci dalil kon nak lolu boko indi won comme dalil du nek dalil ci man comme may tam luma indi ci mum taymiya wala keneen ko xamne ci salafiya nga ka jappé wala ci wahabiya bu jappé lolu dalil kon dal dalil moy alquran ak sunna ak waxu salafu salih li ubbe la man la cheikh mbeng da ko tuba wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مبوك في الفرقان دونغلو خيبو سيني وخ مصطفى سلم لي نوي خمنا فاسيني ديف بن ديبا في دي نان نجارين جولدي دي نان بيو جولدي سي مانا جارين لنجا جارين ديف فو مانا فيتي خمنا نك بالا ما وي سي ديبا وي ماي فاتلي شيخ بن نكو ياكرنا ان القران لا نديكو نتامبل ما يو مساله الفرقان لان لا سي السلام الصالح وخ تكفير ييغا خمنه دنجي فاس li nga xamne ñen fi ci ñen ci aduna bi dañ ko déggé non defana man mo doon sama débat wayé nak bala ma wax benn bat dana léral ni cheikh mbeng fepp fo bëgg ñu tambalé fa nañ fa dalé même tay ji bu la nexé ñu tek ñuk ku masala alcorane tambalé fo bëgg bu la nexé nga tan légui ni benn li ci man barakallahu fiikuma wa fimu ne mom anaka lañuy tan nañ ko ba paré xamna yeen ñaar ñepp ngeen xamé ko nonu rek inshallah Oustaz Cheikh Mbeng yow lañuy dello kaddu gi ginaaw bi yeen ñaar ñepp présenté wo ba wone ba seenu téway ba nopi yow lañuy déwat dello kaddu gi laaj la yow am tank salafiyé gi nga xamanteni né nga ci nga askano yow lan moy sa pass pass ci li di alquranul munazzal lo ci fas yow barakallahu fikum wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh barakallahu fikum ni pass pass ci alquran de dañuy yam rek fa nga xamne fala sahaba yamon ak tabi'un yi ak salafu salih atba'u tabi'in manam ñi nga xamne ño dundu ci ñettelu siècle ñeek yi kon dañuy wax ñun suñu pass pass moy alquran kat waxu yalla la alquran ji yalla wacce deug deug waxu yalla la du mindeef ci yalla la genné yalla moko wax jibril deug ko ci mom yalla dafa wax jibril deug waye alquran ji ci xam xamu yalla ci la bok ci xam xamu yalla ci la bok alquran ji yalla wacce di deug deug waxu yalla di ay haraf haraf la waye yalla daf ko bindon ci lawhul mahfuz diko wacce ndank ndank moy li nga xamne mom lañuy mokal ci sunuy deun diko jang ci sunuy lamiñ deug deug alquran yi yalla wax waye mom moy li nga xamne mom lañu jang bu ndé julli alquran joju nak nekul mindeef waye wax la ci waxi yalla yi té lenn la ci waxi yalla subhanahu wa ta'ala waye du leppi waxi yalla te ci benn yonenté rek la ko waccé muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi mu waccé wacc ci yenen yonenté yi dess ko tuddé alquran waxu yalla la borom bi wax né wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam allah bu kenn ci bokale kat yi sakko ci yow nga yir ko nga dalal ko nang ko dalal bam deg waxu yalla
kon alquran ji du ibara ci kalamullah nekul lo xamne day wone ne waxu yalla amna nekul luy netali waxu yalla waye deug deug waxu yalla la jo xamne daf ko wacce lolou lepp nak ab teunk la bo xamne dama ko joxe ci sans pass pass ngir bu waxtan wi deme ñu indi suñu dalil ci alquran ak sunna ak kalamu salaf salih barakallahu fikum kon cheikh mustafa yow lañuy xaar nga taarifal ñu lan moy sa aqida en tant que al ash'ari en tant que salafi tam kom ne nga ken gënu laye ci salafi xamna ñu bañ la ci gënne lan moy sa aqida ci alquran al munazzal defal ñu ni cheikh mengi def assalamu alaykum wa rahmatullah cheikh mustafa yow de lañu xaar bob batay xamna fekk amo ben jafé jafé nga tontu ci laaj bi rek wajir jerejeuf oustaz atuman bude nun sun pass pass nun ash'ari ci alquran nun ash'ari ñaari pass lañ amna pass bo xamne alquran mana baat bi ak manam yi lepp dafa wax ni qadim la lolou gis na cheikh qursi bo dem ci terim bi man hajul ash'ira askan nako ci afsirinam ak ci yenen serign bude ash-sharifu jurajani itam da ngay gis ne bo dem ci nihayatul aqdam lolou la wax lafdu ak maana lu lepp qadim la lolay alquran fu mom baat bi ak manam bo demé tamit ci al adu al iji momi tam amna maqala bo xamné bind nako te jere jani indi nako sax sharhul mawaqif momi tam lola la ci wax nafdu ak maana yeb moy al quran taqaddim la amna ñeneen tamit waye ñi gëna bari ci ash'ari al quran fi ñoom day am ñaar yuñ koy woyé amna ci lo xamné ci jëmm suñu borom bi la aju ñu diko woyé al kalamun nafsi lola nak ci misal moy yow atuman bo bëggëna wax dara faaw loolé ngay wax day ñëkëne ci sam xel ba nopp ba lañ ko génné loolé ni ci sam xel nak mom lañ wax al kalamun nafsi loolé nak qadim la tambali wut fenn loolé nak moy li nga xamné mo ne ci jëmmi sun borom bi waye nak amna ibara yu koy wané manana luy wané loolé loolé itam kalam la ko ash'ari woy man ay wax la fa ñoom ci gattal wax ñaar la amna lo xamne moy ndikene ci xolum nit ki lolou ak mom lañ wax al kalamun nafsi amna nak lo xamne moy jumtu kay gi koy gene lolou nak bu de do mo adama ay araf lay ron mom manana araf yim koy waxe lolou araf yi yam wax nak bu ci ashaari itam wax lañ koy woyé waye araf yoyu nak dañuy japp nak jumtu kay kep la manana manesna wax ci lurut ay araf ci bas ci gatal bu mané ni fathul bari la jeul ci tek ne li wax ibnu hajar ken duko wedd te man na ibnu hajar ko ci wenn araf duko bind rek kon wax ji deug deug moy la ci xol ba waye jumtu kay gi man na nek bind man na nek lamine man na nek sax lanen bu re lo xamne bant la wala yoy bu ko yalla wax lo du ci def len ci yoy même mouma sax bo wax ak mom bam liar da nga na neena nangam te waxut wenn araf kon wax deug deug moy la nga xamne moy ni ci xol ba legi nak ash'ari li nga xamne nak moy al kalamun nafsi nga xamne moy la ci bir tal ci jëm sun borom loolu dañu wax ne tambulur fenn qadim la manam doonul lu tambulé fenn waye li nga xamné ay araf la ak yoyu rek loolu dañu wax ne aju ci jëm sun borom téwul nak wax yalla ndax yalla ko talif moko feñal ci lawful mahfuz kon lum ci mëna doon mo xam li nga xamné ay araf la wala li nga xamné dafa aju jëm sun borom lum ci mëna doon rek budé ci ash'ari kalamullah lañ koy woyé loolu nak moy ñi kon ci gattal ash'ari leppo nañ ci ne la jimi sun borom lola kalamullah la wax yalla la taqaddim la itam doonul lu sosu doonul lu tambale fenn itam mu res nak fañu wote moy li nga xane ay arab la ak yoyu amna ño xam amna ci ash'ari ño xam dañ la lafu bi tamit qaddim la comme ni maana mi ne ci qaddim am ci ño xam dañ ne lolu du qaddim lolu budé xaraf yi ak yoyu lolu dafa sosu yalla moko ta'lif wax yalla waye nak budé arab yi mom dafa soso kon li moy tan kub ash'ari ci alquran lu ci ne nak am nay dalil waye dina 3 minen ngeen di maye te yakana rombagumako buñ demé ba ci deuxième vocal bi lañ ko léral waaw cheikh mustafa ñing lay nuyu ma sha Allah seen léral yi amna solo waye nak da melni yeen danaka mané su leen situé fenn ndax da ngay wax ci ñun ash'ari yi am nañu gëm nangam am nañu wéddi nangam lafi am nañu ne qadim la am nañu leen qadim kon da mel ni cheikh mbeng waxe aqidam wax ni nga xamanteni ñom la ci roy muy salaf
nga xamanteni mom ben aqida la bo xamni ñom ñepp kenn wuté wu ci da melni yow sa dos demé wut nona ndax def na indi nga ñetti aqwal ci qur'an ci ni nga xamanteni ash'ari yi seddeli ko nañ ko ci seen biir wala bu fekkanteni dama jum nga gaganté ba dédé tout ça cheikh xaar ko mu ñew comme wax dëgg yeen ñaar ñepp bu ma leen taarif lowé da ngay na taarif mom bossam mu melni danaka mëne su ko situé fenn ndax indi na salasa aqwal té lepp mi ngi ko askane la ash'ariya légui dañu bëggoon mu résumer ñu rek li nga xamanteni moy benn wax bo xamni ñun ci lañuy mëna japp xam nga ñetti wax mom sëñ bi mëne su ci japp nañu daqal ñaar yu saxut yi té japp bi sax mu saxal ko bëgg rek ngeen ni xaar ci inshallah wa assalamu alaykum wa rahmatullah ustaz atman xamna nak xeyna da nga dessé tayru bir yi mais bo xolon sax yeen ñi woy seen bop as-salafé ci lu mel non ci la gëna baré man na am xeyna sax indi wu ko ni mako indé mais man man na la ci wax wuté yu baré bari yo xamné am ngeen ko ci seen digënté ci masalay pass pass xeyna sax mum da tan lén lu mu né am yum ba wa ñi nga xamné ñoy tuddo ahmad par exemple wala ñoy wax né am nañu ñuy gis lenen lu bokk li mu wax ni ci masalé bi wala ci yenen sari dama la xam nga ash'ari li ma la wax ni ñi ci nek ñoy ñi gëna bari ci borom xam julit ñi muy al ash'ari wal maturidi ñoy ñi wax al kalam an nafsi ñoy gëna bari ci julit ñi fofu nak borom xam yu toll nonu fa wa wuté dana fa am man nak dama la talxifal li nga xamné mo am ci ay gis ci digënté borom xam yoyu légui nak ñetti gis gis nga wax waye du ñetti gis gis ñaari gis gis la benn gis gis bi moy ñi nga xamné nak al qur'an qadim la mo xam araf yi la wala muy lenen lepp qadim la amuti lu tambalé fenn moy benn gis gis bi benen gis gis bi ne amna ak tekkle ndax kat budé an-nafsi loola mom tambalé wu fenn waya budé araf yi nak tambalé na fenn kon ñaari gis gis la gis gis bu tekkle ak gis gis bu tekkle wu ñaari yoy rek mo am deppo nañ ci ne mom an-nafsi qadim la ñu ñaari gis yeb reppo nañ ko fiñu wuté rek moy ndax araf yi tambalé na fenn wala tambalé wu fenn man araf yi lañ ñéne da su ñéne susut waye amuñu fenen fuñu wuté ci araf yi kon ñaari gis gis rek mo am pour mu gëna leer ci bopum ñi nga xamné ñoy top bu ko defé nak dina indi sama dalil bu fekké joxaan ngeen ma kaddu bu xeex waxé ba nopi waaw barakallah leer la buñ ko leralaté leer la baxna légui oustad cheikh yow loy ta'liq ci waxi serigne safa jojo bu fekke am nga ci 100% rek bu ko defé ñu jall ci benen point bu fekke ando ci nga wax lan motax ando ci lo ci laaj nga laaj ko ci lo ci indi nga indi ko ci inshallah waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh atuma ñu ngi lay ziar ba a mustafa tuddu na ñaar alquran benn bi ñi nga wax kalam nafsi benn bi alquran biñu wacce dama kay wax ne nama indi dalil ci alquran ak sunna bi wala ne ñaar alquran mo am lolu benn la ñaarel bi moy ñom dañu gëm ne alquran ji yalla wacce mindeef la du waxu yalla ñu wax ne ñu mo dal seen biir nax yalla daf ko bind mu nek mindeef ci lawful ma xof ñu wax na ñom wër seen biir waxu jibril la alquran ji ñom ñena waxu jibril la du waxu yalla ñi wax sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam du waxu yalla ñu wax ne alquran ji day wone kalam nafsi alquran jojo ñu fent diko wax té loola sa sa du ko wéddi ma nga dégg kérok mi wax ne mi xëc ak yow lalaka yi di wax ne ñom la bokk ak yu mel non ba nitali kalam salaf lalaka yi dafa wax ne bu ñu wé ci siyaqu ma dalla min al ayati min kitabi lay ala ma ruya sa min kitabi lay ta'ala wa ma ruya an sallallahu alaihi wasallam fofu non dafa dem ba wax ne wa annahu alquran al haqiqa alquran ji yalla wacc sina mo tax moy deug alquran yalla moko wax mune takallama allah bihi yalla moko wax mune bas yak moone laysa bi hikayatin wala ibara nekul li netali waxu yalla nekul li nuruk waxu yalla waye deug wax yalla la dane laysa bi hikaya wala ibara an alquran nekul li wane ben alquran da wane wa huwa qur'anun wahid te mom ben alquran dong la kon ñom se ñaar alquran yoyi la bëggum indi ma dalil ghayr makhluq mu ne ghayr makhluq yalla alquran ji du mindeef te ñom neena alquran ji yalla wacce mindeef la lool la bëggum yima ci dalil te salaf salih dañu wax ne kep ku wax ne alquran ji yalla wacce mindeef la ko kafir la
yef lay doon té ñom ñëpp gisumako su woté ko wax né alcorane jalla wacc nekul mindeef ñom ñëpp dañoo gëm né am mindeef la bu ma ci do indi yenn tektal yi ah damay ñëw ci kubral yaqini yaat bu albuti dafa wax né bi mi ñettalé ci seen wote ak mohtasi la dafa wax né alquran ji kat yalla daf ko bindé wa hurufun yakhluquha allahu fi ghayrihi yalla daf ko bindé ci luddul mom comme mu nek kalamul mahfuz wa jibril barina lolou ñom nim def la ñom ñepp nga wax baxi la ni wax nako kawsari wax nako ñom ñepp dal ko bra yaqeen yaat bo deme ci tafsani wax nako sirtani wax nako ñom ñepp nga wax gisuma kenn ko ci wote kon ñom alquran ji du waxo yalla lañ japp waaw kon cheikh mustafa man nga dugg mubasharatan indi say adilla ci li nga xamanteni ñing la koy laaj ci njaal ben nak oustad cheikh waxon na ni aqwalul ashaira du dalil fi mom ku melni waxi baqillani wala waxi al bayhaqi lolu ñom seen bop bu ñewon da leen di laaj ci li ñu fas kon seeni wax du mëna nek dalil bi day nek al qur'an nassul kitab wala nassu sunna barakallahu fikum kon ñaari al qur'an joji bu ñeek bi moy kalamun nafsi li nga xamni qadim la ak bi nga xamanteni moy al munazzal ta bobu mom moy huruf yak alfaz yak maani ta bobu mom du qadim séparé gogui tekantal gogui ci digënté bi lan mo ci dalil minal kitab wa sunna defena lool la laacc barakallahu fikum mën nga du tontu waaw assalamu alaykum kon da melni ñom ñaari fariq yépp ñi ngi jambat ñetti waxtu yi ñetti minute yi ñen jox ni dafa gatt kon yokal nañ leen ci inshallah ku ci nekk yokal nañ leen yeneen ñaari minutes kon kenn ku ci nekk mën nga def audio juroomi minute inshallah jere ngeen def wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa xamna usman atman dama wax nopu dalo sina bima koy ndike laaj moy kan mo wax ni ñaari alquran mo am nu waxnu lool dañu ne la ñaari xacc lañ amna ño xane genn alquran lañ wax muy ñi ne allah fa qadim indi la jiwtul indi la ko ci indi na ko fan la tek jojo ak fan la nek ñoñu waxu ñu ne ñaari alquran mo am même ñi nga xamni ñoy wax ni arafi la fasu waxu ñu ne ñaari ñaari alquran am de dañu ne genn alquran ji la ci ay ci jëm sun borom loolu susuut waye li nga xamne nak moy arafi yoyu loolu da sosu loolu lañ wax kon ben ashari bu ne ñaari alquran mo am mom amul kon bala nga aju dalil da ngay taxal li ngay wax ba nopi ñaarelum jomte bi mu ne gaay dañu wax na alquran dañ koy bind ben ashari musu ko wax alquran dañ koy bind ko deg mu ne makhluq rek arafi lay wax waye jimi alquran mom kenn ben ashari bu ñu may wax na dañ koy bind amul arafi rek lañu wax ni mom lañuy bind waye jimi alquran mu ko xisu arafi nak alquran la momi tam waye la ci di araf loolu lañu wax ni mom lañ bind ci ñakoy wax te du ñepp sax te loolu itam am nay dalil ne ñettel bi itam mu ne gaay dañu wax ni alquran wax jibril indil ma fan lañ ko wax ci ban téré te wax ma numéro page bu ñentel bi mu ne gaay dañu wax ni wax yonenti be indil ma kan moko wax ci ñom te jox ma numéro page bu ma ngi lay xaar nak dama xawa yakamtu nak wax gi nga wax ni asal faal dañu wax ni ko alquran dañ koy bind yéfer la deug deug la waye yeen lolu ngeen wax da ngeen alquran da koy bind te boko wedde tekkalel ma digeentelu soso ak luñu bind lolou sax am laaj bu am solo lu buma ñor mané digeentel yeen da ngeen alquran bindis ko ay rasul manan ñeen ñi di ko fi da bes legi indil delul ci maaj al maajum al arabiyya manan yi nga xane ñoy xam langu arab tekkalel ma tekkale ma fan la luñu bind ak lu soso wote ak ban difference lañ am mang lay xaar ci bobu laaj bu ma am solo lalaka yi mom ngay tuddu nak dama la bëgg wax ni say bo nga moy tuk gis lalaka yi mbori ma ci safa sunna fami wax ci alquran xam nga lu mu wax dane siyaqu ma ruwi an nabi sallallahu alayhi wa sallam mimma yadullu ala anna alquran min sifati allah alqadim li nga xane nek lañ ci yoon tamay wane alquran qadim xam nga non ashaari ñoo na alquran qadim li yeen waxu len lool te lalaka yi yami indi moy lay wane alquran tambri wu fen susu lolal wax ci buntu bobu kon lalaka yi mom mo leen di ka daddi wane la yow sa fasof da ko wuté fa salaf salih ndax non lo bibul mana alquran ci mom sifatullah la ta xam nga yalla ay melokanam do wonut lu sofu
kon la la kay mom say señ ci xey bo nga moytu ko da set kenen ko depol pass pass waye non la depol bu re nak da wax ni alquran ala alhaqiqati lolou wuti wuri pass pass asari même li nga xamni moy tamil bi alquran ken mo la wax ni do alquran asari waxu len do alquran yirtul waxna dani alquran ala alhaqiqati la la kay dem na bani fa akhbara an awwal alqalq alqalam wal kalam qabla alqalam wa inma jara alqalam bi kalam allah alladhi qabla alqalq man la la kay ci bofum xamna 3 minutes la jeex waye buñu defé na la leral fan la waxé ni mom ci bofum la la kay da sax alquran qadim lolou la asari wax kon ma ngi lay xaar sama tontu wa mustafa d'accord baxna kon xamna oustad cheikh dina ñew tontu ci li nga xamanteni comme question am bi wax deug yalla question mom bala ñu ci tontu day fekk muy lu wër wa kon mom xamna duñu dina deglu sa audio bi te mi ngi ñew legi inshallah barakallahu ci ñaari alquran joji mu wax ni mom ngeen wax waaw cheikh mustafa ñi ngi lay ziaru bax ngane waxu len ni ñaari alquran ha lima ñëkke moy demal ci tokfatul murid bu bajuri sarhu jawharul jawharul tawhid mom ma ngay wax ni alquran yi yalla wacce alquran bob ben la muy bi yalla wacce su ñaar alquran yi amul ma alquran yi salam ni wax ni dafa wax ni la tusafiru bil qur'an ila ardil aduwi fa inni akhafu an yanalahu al adu wala yadul adu bu len jël alquran ji diko yobbu tax non ya ndax day bañ ñom ñu lal ko te yeen alquran joj ñu xam nga xane mom la jullu yépp xam muy ben alquran da ngay ne makhluq la sen fi alquran jo xamne xamuñu ko tudde ko kalam nafsi ne ghayru makhluq lolu la bëgg balay ngi dama dalil mustafa deng nga motax bay jore ci sax bobu day wax ne wal qur'anu makhluq di wax ne walakin yamtani'u an yuqala makhluq illa fi maqami ta'lim waye nak waru ñoo wax ne ma makhluq la lul buñ dé jangalé kon yeen ngeen wax makhluq la ba paré ba ngeen wax makhluq ba ngeen wax nak du makhluq ak andi la bëgg xam benen moy ngane qadim ñen ci alusunna yi wax alquran kalamullah qadim li djublu wessul ghayr makhluq la djublu bi min def rek la djublu kenn djublu wuti ne yalla daf ko wax ci azal lolou bo ne kenn ci safafa la ku wax ni alquran yalla duko wax ci azal indil mako ma lay xaar dalil bobu ma takalen la hudus demal ci mojam bi ñëk bind ci arab muy al ayna bu al khalil ibn amr al farahidi mi ngi faatu 175 kon mo ngi dundon deuxième siècle bo ñu wé ci babu al ha wad dal wassa inna fa batu hadith nitri lepp mu ne al hadithu al jadid min al ashiya moy lu yes ci dara kon yalla bi ñu wacc al qur'an lako wax motax mu yes demal ci as-sihah tajul lugha wa as-sihah al-arabiyya koko mi ngi fatu abu nasr al-jawhari 383 indina fa batu hudus limi firi lepp ci arab te amul khalq demal ci ibnu draydin kitabu jamharatul lugha mi ngi fat 321 indina fa hudus hadas bam jeex amul khalq dama ci muhtaru sihah bu zainuddin muhammad ibn abubakr ibn abd al-ghadir al-hanafi mi faatu 666 mo jam yi jitu amul fuñu waxe ne hadith moy makhluq jadid da nga sa gis mom jadid munew al hadithu al jadid yuqalu huwa hadithu ahdin bi kaza qareeb ahdin bi moy mi ngi doga joge ci mom kon lima lay laaj moy lolou ngeeni wax ni tudde ko alquran li ngeen tudde alquran muy alquran ci yeen nem nekul mindeef indi len ma dalil bo amul dalil bi nak kon li am rek moy ben alquran la ne ngeen mindeef la kon alquran mom lam do def ma nak moy alquran ne ngeen mindeef la demal ci
الانصاف الانصاف باقلاني دا فا وخني ديت تاميل تاميل سي باقلاني موم لاي لافلا يو باري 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 ني وراني القران مو واخو واخو جبريل لا داني وال القران القران مي خاني مو واتي دي توخو لولو واخو جبريل لا وايد واخو يالا لولو خار ما فوتو لا ليك بلا نخي دوغال لا باس دي سما سيك ملني مانغينا دوري المهدف دما كي ابن قتيبة عدي نور مي فاتو 273 كون مي دون 3 سيكل نينا المهدث ليس هو في موضع بمعنى مخلوق نينا امول سي عرب مانا مهدث مو في مخلوق وكذلك داي غودو باب نيوال سي حرب الكرماني مي فات 280 نيوم فلا صالح كون نيوم دان دون تريك واخ مخلوق جبلتي مخلوق جبلتي مخلوق كون كون حادث ولا مهدث جبلتي مخلوق مي بودو لولو تريون كو حرب الكرماني دا فا واخني سامي اسحاق ابراهويه دغنا اسحاق ابراهويه مو واخني من قال ان القران محدث على معنى مخلوق هو القران محدث لا جبلتي مخلوق فهو كافر بالله الغني بالله الغني الغني العظيم كوكو ود يالا لا كون نيوم لي ندير واخ موي كو واخ محدث جبلتي مخلوق تين يين لولو نين واخ يا صحيح راي نيب ديبو جي القران مخلوق لا لير لا لير لا ما شاء الله لير ما تفريق بيغا اندي سي بينا معنى قائم بالنفس تي بيغا خامتيني نيوم موم لا ني وصف تي قدام اك بيغا خامتيني موي الفاظه وحروفه ومعانيه بوبو نيكاي وصف تي نياك قدام تيقانتال بي نتي اندي ليرنا كون مصطفى موم ريفنا موي نييو تونت رك واخ دغ يالا بو فكنتيني دا فا واخ لي مباخاتون سي ني تيقالي ولين لغي واخ لين ني لو ген ديف bu fekkente ni d'accordo ba tay ci ñaari alquran ñen saxal legi kon wax ñu lan ngeen wax bu ko defé ngeen continuer seen nixaas ci lancer bobu ñu ngi leen di gëreem di leen sant waaw barakallahu fiikum oustad cheikh waaw kon liñ sakku won indi nga ko waaw li de la baqillani wax mom huwa al-lughatu al-arabiyyatu allati tala biha jibril wa nahnu natlu biha ila yawm al-qiyamati li qawlihi ta'ala bi lisanin arabiyyin mubin والنازل على الحقيقة المنتقل من قطر إلى قطر قول جبريل عليه السلام يدل على هذا قوله تعالى فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم كن ليرنا ناني ما شاء الله شيخ مصطفى كن يولاني خار عندي تونتكي تكس باقي لاني بي ولا فكر في روتين دا وخني دا ويرك assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh semoussa wa defal son defal son xamna sa yi sax da nga ma arrangé bi nga dugal ni da na ma arrangé moustapha li ngay ni nga xaar bob batay de wax ci yalla legi ci jot de assalamu alaykum wa rahmatullahi xamna oustad atuman dama mujjiyum ci yalla man xamna lima don faral di wax rek gaay dañu jang alaqir al-ashari dañ koy fortat ci mbeddum motax xamna xeyna njumte yu metti yi di am di dalon safar al hawali xamna mo koy dal moy di lire lo comprendre fumay tambule muné badiori da fa ñaar al qur'anam badiori waxuna lolu dana la al qur'an ñaari mana lam amna al ma'na nafsi te lam ci jiblu rek moy li ay ci al qur'an jim sun borom lolu rek la ci jiblu ci lenen li nga xamne ngay araf la yoy lolu la wax ne makhluq li nga xamne ay araf la te lolu jumhurul asha'ir mom lañ wax waye tikki bu ñaar al qur'an am ndax ben al qur'an am ak bo xamne kalamullah la waya tay woné la ay djimi sun borom as'ad taftazani inna ci leral bu am solo bo demé ci sharh al-aqaid an-nasafiyya dafa wax né men mbir dañ koy itlaq ci mbir yu bari bari par exemple sawara man boko la lé lak waye man nga sawara ngi sama xel man nga ko solamin man nga ko bind ci keuyit ko na xamné né li ba léla badjori wax né mom lañu bind muy keuyit bi ak araf yi boko bu la kon do wax ni melokanu yalla lak do ko wax waye alquran la ndax sahihun lughatan ndax yutlaqu alayh memen bir fina bu fekkonte ni makassal da ben lettre da ngay wax li waxe makassal ndax moy tek sel la ci jëm waye kenn waxul ni ñaari alquranam jublu ci ni ñaari alquranam
bajuri nak amna lu wax luñu andut lo xamni ñing ko koy askan mu ne dañu wax ni da wax ni alcorane ji ñu bind muy tabil do wax yalla lool mu ashari ci fam ñing koy rad ci ni ma ngi tim téré bu rad bajuri ci walu gogu ci ashari nak ñu waxnu lool ñing tabil alcorane men bir la gaay xamu ne dañ ko itlaq ci yu bari manam ak sal bu fekkonte da wax ba nop lolé mu wax ñu bind ko bind momé dañuy wax ni waxe Macky Sall comme nañuy waxé né lam waxé do waxé Macky Sall lolou ku ko tekkli da nga tumal ashaire ni dañuy wax ni wax yalla da wax ñaar alcorane da fekk ya comprendre istilah buñ am ma ñew ci yeneen wax gi mu wax mu ne as-salafu salih dañuy wax ni buñ ne qadim diglu wuñ ci lu tambul wu fenn indil preuve ma nglay xaar ni indil mu ben as-salafi bo xamne neena alcorane qadim la tu diglu wu ci ni alcorane tambul wu fenn ma nglay ci xaar ndax wax da wara mi firnde amna nak laaj yo xamne ma ngi lako do laaj ba legi tuntu wo ci ñi ne wax yonent bi baqi la ni mi ngay jema indi da nga comprendre wax xam nga tukhal yomb na mais xam li ñi tukhal xam li ngay tukhal mo gëna woor duggal na le texte legi baqi la ni la alquran di raddu ñu xamne dañu wax na alquran dañ koy bind ma ngay itam firul away alquran ñi ne qawlu jibril xam nga lañ ci jiblu moy jibril moko indi baqilani même insaf gog nga cey dem man yuruma insaf fi mais ma ngi timbentere bo xamni mi ngi doxal ci insaf mi ngi joxe numéro page 157 ci baqilani dafa wax ni baqilani dafa wax ni fal munziluhu wallahu wal munzilu ala wajhi alladhi bayyanahu min kawnihi nuzul i'lam wa ifham la nuzul harakatin wa intiqal kalamullah al-azali al-qa'im bidhati wal munzilu alayhi an qalbu an-nabi sallallahu wal munzilu alayhi قلب النبي صلى الله عليه وسلم والمنزل به هو اللغة العربية التي تلا بها جبريل ونحن ندلوها بها إلى يوم القيامة والنازل على الحقيقة المتنقل من قطر إلى قطر قول جبريل عليه السلام يدل على هذا إنه لقول رسول كريم كون يو ميم لي توفات باقي لاني خمولان لي تيك kon yalla moko xamal jibril wacce ko lolou la bëgg wax mor razi net la razi wax na la ne mana buñu ne wax jibril lañ ci jiblu moy jibril moko yele la waxul mafur indi ko jang ko ci kaw yantu bi motax mu duggal la texte razi bi neena lolou lañ jiblu wax yalla parce que yalla moko fegnal fele waye wax jibril parce que jibril moko indi waye wax yantu bi parce que yantu moko jangale razi neena lolou lañ bëgg wax jiblu ñoo wax la ne kon di len comprendre wax yi nit ci bala ngeen tukhal len mais jek di tukhal te li ngeen tukhal yow doko comprendre jek diiw neena nangam te diiw li tax muy wax ji yow xamoko lolou day daal doy war legi ma ngi lay xaar nga idil ma kan ci as-salafu salih mo wax ni qadim bi ñi wax ñom djublu wuñ ci lu tambul wu fenn ma ngi ci xaar budé nak li nga wax ni al-khalq ak hudus duñ ben ma ngi lay leral idil ma ben as-salafu salih bo xamne neena al-quran jadid la manam lu bes la man newuma la al maajim dañuy firi hudus jadid waxuma lol musma wax lol xam nga luma la waxon dama ne la al makhluq ak al muhdath ben la ñoo bokku luñuy tek moy lo xane amna te amutul lol la wax bo demé ci xaar mu ñu wacc benen wakal bo demé ci tajul arus day wax khalaqa allah shay'an khalqan ahdathahu tajul arus lol lay wax yalla bind na mbir moy fas nako ahdathahu ba'da an lam yakun وخلق الله شيئا يخلقه خلقا احدثه بعد ان لم يكن برمج المحكم والمحيط ابن سيده لولتم نون لاكو واخ بند كون دي في سوس والحدوث كون شيء لم يكن الصحاح تاج الجوهري الجوهري بو ديمي تاج اللغه بو جوهري نينا لا الحدوث موي مبير مو خاني دا ام تا اموتول الخلق نك سي لانغو عرب نياري مانا كيب لام بو نيك موي تقدير comme ni nga xamne lughawi bi waxon na ne khalaqtul adima manana dagna der bi bam yam ma ñaw ko la yoy lo dañ ko firé benen mana bi moy amal lo xane amutul amut benen mana bu xat fa am yeen da ngeen ne hadith la mana amna ta amutul lum wuté khalq bi nga xamne amna ta amutul lay tek loolu la bëgg ngi indi ma différence bi ak kan moko différencier ci as-salaf salih li ngay wax ne ishaq ibn rahawi moko wax indil ma sanad bi ak fan la ko waxe bam ag ci ishaq bori pour ma jox la même misal bori ma ci sirru a'la ibn nubala da nga gis ne zahabi dana wax ne la taxone ahmad ibn hanbal tabdi' daoud moy da waxone alquran da sos te daoud mi da won wax ne alquran ghayru makhluq waye bim ne hadith ahmad da ko tabdi'
lolu tekkal bu leer nañ la newane ne asraf sal dawñu tekkale hadith ak makhluq te bu fekke am nga kenn ci asraf sal ko xamne do na tekkale hadith ak makhluq indil ma tek fi boole boole ma ci borom xam yi dañ lay wax ne la digeenti muhaddas ak makhluq amuñu difference ndax makhluq bo gis rek da amutun lu amutun lu am la waye hadith bo gis tam lu amutun lu am la kon ño bokku lu ñuy tek ibnu hajar boori ma ci fat bo ibnu sibnu battal sax lako tokhale bu def fofu dane li qiyam ad-dalil ala anna muhdathan wa munsha'an wa mukhtara'an wa makhluqan alfadhun mutaradifa yi ño bok mana yi ñi tek ibnu hajar wax na ne ci benen bërepp ne la farqa bayna makhluqin wa hadithin la 'aqlan wa la naqlan wa la 'urfan makhluq ak hadith amut ben difference du ci am xel du ci naql du ci 'urf hawis ibnu tin bar nañu ko wax ibnu battal bari mu sharh sahih al-bukhari kon yi ben lañ mana mukhtara'at makhluq ak hadith ben lañ ci luxa mëno ma indi ben différence buñ am lo firé muhdath rek wala hadith bo dimay ci luxa moy lañu firé makhluq ben lañ duñ am différence kon kep ko xane ne nga alquran hadith la ta asalaf salih ñu moko ñu lolu ngi yene ko yow ya ko wax makhluq ben atti ngeen yott Ahmad ñi doon wax xaarif da leen doon tabdi'a comme ni ko zahabi netle dawu leen sax nango recevoir amuñu différence makhluq moy lo xamne amutone ta am te ñoom dañ na qadim la dina li ci indi ay texte sax ci kanam bu re adi lul kalam an-nafs ni xamna sama 5 minutes ye jeex waye na ci ñew ci sama deuxième vocal bi wa barakallahu fikum kon oustad cheikh yow lañuy xaar ñewal barakallahu fikum débat bi mi ngi tégué ci yoon xamna ni nak bu timis défé juroom waxtu rek dinañ ku ñu nekk dinañ la dox sa kalima aqira nga wax li ngay tagato inshallah waaw cheikh mustapha del ci wat jëm fan ginaaw timis kay amul del ci wat mom kay mom bala timis dinañ leen dox kenn ku nekk sa kalima aqira ah wala bok dañu bëgg taf groupe bi leppay débat yalla kat nak bam ñuy sak débat taxutul timis kay mu jeex waaw cheikh mustapha ñi ngi lay jaar baax baax sama ñu commencé moy li nga wax ne bajuri dong mo wax ne alquran di yalla wacce du kalamullah dedet lolu day lo xamne yeen ñepp ci depo da ngeen wax ne kon la ñi dañu wax ne yalla daf ko bind min def la ci lawhul mahfuz dina ci ñew ñi ne jibril moko wax yalla da ko fanni manami da ko deglu mu wax ko kon jibril mo wax wa yalla waxul da ko fanni rek manami da ko ilham man na ne ñi na jibril nga wax lolu ba juri deggal nako wax nako waye demal ci al irshad ila mazhab ahli al haqq bu kan abi ishaq ash-shirazi mi ngi fatu 476 dafa wax ne bi mi la yow gaay dafa wax ne fa in qila idha qultum bu fekke da ngeen wax yeen asayra yi إن هذه الأحرف محدثة أعرف هي على وجه الله محدثة لا ما يمين دبلة ولا سر القرآن سنكو القرآن فالقرآن أين هو كل أين أنا القرآن جزنا مو إنه واحد هذا وانه بقى بني واحد يجون أسمعه يدري إنه وانه أعرف هي على وجه كات مين دبلة سنكو القرآن كل أنا أين القرآن من يقال لهم فإذا قلتم بدي دعينا وانه إن هذه الأحرف هي القرآن araf yalla wacc mo alquran fal qadim ayna huwa ana qadim lolou kay yeen lañ ko laaj yeen ñu wax alquran hadith bu qadim bu ngeen wax kay yeen lañ ko laaj ana boba ay wa benen bi moy salafu salih ñom ñep dama lire sen tere yi sen wax yi li ni wax rek moy alquran kalamullah ñi ci wax qadim te sax bu salafu salih ñeuk ñi dan lay wax ne qadimun ghayru makhluq dan lay firin li ñu jaxat ñun ñoy firi na la qadimun ghayru makhluq bu nga wax itlaq amul mo soxla indeme wedd lolu dal di wax ne amul ci safa ko wax alquran qadim kon ñom dañuy wax ne alquran bu ne kalamullah ñen ñi na la qadim na la ghayru makhluq kon li ñu jaxat di moy ghayru makhluq jeexna lolu rek la waye amul kenn ku wax ne yalla daf ko wax ci eudal lolu la ñaan dal du tontu woma lolu la ñu ngi tontu idil mako wax ne alquran yalla daf ko wax ci azal lolou la laaj nga tontu ma ci waxo laaj nako jaag tontu wama ci lolou benen bi moy yeen da ngeen wax ne alquran du araf alquran yalla wax ci araf la
kon legui ñun alcorane jall wacce du waxu yalla benen moy yeen ñepp da ngeena deppo ci ne yalla du wax ci son du wax ci harab kon jibril yalla deggul waxu ka waxu yalla donte amna ñenn ño xay dañu wax ne da bind yalla bind ben son sanni ko ko am ño xay yalla day wax yalla daf ko fehmal mu degg ko rek kon yalla waxul yalla da bind te la wax mahfouz ku wax jibril kon legui ba legui yeen alquran waxu jibril la ci yeen waye du waxu yalla lolu motax bo ñewé cheikh estane mi ngay wax mom bi mi leral lolu dafa wax ni li nga xamné seen xulo walé ñom ñing koy saxal di wax né mindeef la ñun ñi wax né loola yit mindeef la ñun deppu ñu ñom ci loolu waye daan wax né waxu yalla la djublu ci né daf ko bindi am mindeefam la kon yeen bo démé sax ci insaf gogu yoyu insaf mom yeen ñepp li ngeen wax alquran bi yalla wacc djublu ci ndox na kalamullah la digeen ci djublu ci ne yalla moko te alif ma moko bind way waxuko baxala ni da koy melale li yalla di wax ne naqatullah baytullah rasulullah manam yalla ka mom momel la kay nekul wax ju yalla wax lolit bo beugé photo bi ma dugalal lako kon ci gattal moy yeen ash'a'ira yi yalla du wax ci son du wax ci arab te alquran ji yalla wacce son la arab la yalla da wax jibril deg yeen salatu neena man qara'a harfan min kitabillahi falahu bi 'ashra wala aqul alif lam harf walakin alif harf lam harf mim harf fo wone ku jang ben arab ci tere yalla bi am nga fukki yol duma alif lam mim harf la way alif harf la lam harf la mim harf la legi alif lam mim go kan moko wax alif lam mim kan moko wax budé yalla ko wax kon yalla dana wax arab bu fekké ni yalla waxu kan moko wax ben mu ñor benen son son bi nga dugulat ci bax la ni li deug li ma waxon rek son bi xamu ko bind way da deug li ma waxon rek limu tektalo ci waxu bax la ni bokku na ci mu wax ne kon fa anna tara anna al baqilani yusarrih da gis nga ne baqilani mi ngi tasrih mi ngi fessel ne bi anna allah ta'ala allama jibril al qur'an da ko xamal al qur'an daf ko deglo makna ba mu waxon legi wa 'allamun mahu an-nazm al-arabi mu xamal ko waxinu arabi alladhi huwa qira'atuhu muné wa 'abbara bil qira'ati 'an al-maqru'i li'anna al-lafza al-arabi maqru'un wa lafz nafs al-qira'a فاللفظ العربي على هذا شيء علمه الله الى اخره تعالى عجيب خمنا كون يالا داكو خمال جبريل واخو كون جبريل مو واخ وايين گمولين يالا دا واخ خان جبريل اندي يالا دا واخ جبريل اندي كون ليغي ني واخ موي يالا داكو دگلو جبريل يالا داكو بين سي لوح المحفوظ مو نيك مينديف لولو باق لا ني واخ نكو kawsari waxnako booté waxnako maam dal ci gattal gisuma ko waxul ci yeen asan ray ñima gis ñepp day wax alquran makhluq yalla daf ko bind ci lawhul mahfuz xamal jibril maana bi mu wacce ko lool mo tax ñuy wax ne ñen ñi di wax ni manam ta'alifullah yalla moko ta'alif waaw moko bind amul ñan ñi wax naan nit amusi wal mindeef amusi wal manam kasbu ko comme ni nga xamé ni nit amul kasbu ci asman yalla ko bind mindeef yalla la kon as-samaa'ullah ardullah yen kon da ngeen koy askiran la yalla ci ne mindeef yalla la way askiran la ko ci ne manam yalla moko wax ma xoan yalla wacc waaw assalamu alaykum waaw cheikh mustafa waaw xamna waxtu bi dañu dab inshallah kon legui da ngay indi sa al-kalima al-aqira rek wax li ngay tagboy mbokk yi bu ko defé cheikh itam daldi indi kalima akhirat bu ko defé ñu daldi julli ci timis wadjal ko ganna timis nak kum neex man nga dugg débat bi day daldi jeex
kon ginnaw timis rek kep ku bëgg dugg mën nga dugg jërëjëf ba légui sama laaj yi tontu ko xaar ma tambalé ba dama ñew ci laaj yi dina ñew ci laaj yi nak ben far ben mais ma tambalé ci laaj yi ma laajul da nga wax ni muhdath ak mukhlaq ak makhluq duñ ben araddu ala ad-darimi ala ad-jahmi bi nga xane xam nga ko ci darimi bo ci delo da nga gis ñu ne la wa kullu muhdathin makhluq wa demé ci kullu makhluqin muhdathin la shakka fihi bi mi radd ala al-marisi te yeen téré bu rek bu ngeen reconnaître la wa delo ci maqalat al-islamiyyin bu abul hasan al-ash'ari da la wax ne la wa ittafaqa ahlu al-ithbat ala anna ma'na makhluqin ma'na muhdathin wa ma'na muhdathin ma'na makhluq neena lolou mom ak deppo la ñinga xamni ñu saxal melikan yalla yépp deppo nañ ci ni muhdath ak makhluq ben lañ kon kep ko xamni wax nga ni alquran dafa soosu da nga wax ni makhluq la yeen ñi nga xamni ne ngeen waxu len makhluq la waye ne ngeen da ngeen soosu yeen ak ñi wax makhluq ben ngeen fa as-salafu salih ci ñi takfir ci ngeen di bok mu leer indil ma ben as-salafu salih ben as-salafu ben kenn ku bok ci as-salafu salih ko xamni mas na wax li ngeen wax ci alquran lool ba leg ma ngi la koy laaj mi meñu ko indi bude nak kan mo wax alquran qadim ci azal as-salafu salih ñom ñep mom lañ wax amul ku ci wute bu la nexé bo paré man nga ko def ben fat ben ñu dalé ko ci ahmad ibn hanbal ci bofum la wax ahmad la wax amul ku ci wute ñom ñep qadim lañ wax amul ci ku waxu ne yalla kalam ka kalamullah qadim la ibara yi man na wute way ñom ñep depp nañ ci même bo di wax fathul bari bi da gis ay ishaq ibn rahawi ak ñeneen ibn hajar di la wax ne dañuy wax ne qadimun 'inda rabbil harsh muhdathun ilayna bu de ci ñun dafa soss way bu de fa yalla qadim la xala ñoo ñu bokku ñu ci as-salafu salih ishaq ibn rahawi dafa wax ne qadimun min rabbil 'izzati muhdathun ila al-ard sama na li ci indil lu bari lu neewu ma na li ci indil fuk bu wata maye na la ko indil pour mo won len as-salafu salih dañu wax ne as-salafu ki al-quran qadim la yeen da ngeen soss lu bes da ngeen soss alquran ju bes jo xat as-salafu salih niwu ñu ci won moy alquran dafa soss ma ñew na ci ash'ari yi ngay tumal gis nga baqilani ñi ngay tumal même fekkonté wër na ni baqilani moko wax sumu ci walay nak waxi baqilani donc engagé wu ñep da ash'ari dañu bari mais baqilani sax li mbëgg wax da ko xamut mo tax ma duggalal la texte razi pour mu léral ko pour mu léral la la ñi wax ni alquran qawlu jibril lan lañ ci djublu razi dafa wax ni genn alquran nan la meuna nek wax yonent bi nek wax yon wax jibril nek wax yalla razi ne liñ ci djublu moy buñ ne wax yalla limuy tek moy arafi yalla moko feñal ci allahul mahfuz buñ ne wax jibril moy jibril moko jeli fofu indi ko fi buñu ne wax yonent bi limuy tek moy yonent moko jot li nit ñi loolu lañ ci djublu djublu wuñ ci leneen lolu ba jori wax nak ak kuko meuna wax itam même bu des razi ba kenen man gisuguma sax texte bi ngay wax bëgg na nga won mako mais kenen kuko meuna wax angasul ash'ari ash'ari li nga xamne mo ni ci kawelu kalamullah la fa ñom selma dafa am lo xamne alquran dañu wax ne da soso moy arafi am ci lo xamne wax nañu soso wut moy jëmm suñu borom manana kamil bi dafa manana li ñu wax alquran ñaari dañ ko itlaq ñaari itlaq dañ ko itlaq ci li ay jëmm suñu borom lolu ben ash'ari du la wax ne makhluq alquran bi nga xamne mo jëm suñu borom kenn waxu ci ne makhluq la ñu diko itlaqat ci li nga xamne nak ay araf la ak ci kaddo yoy lañ wax ne makhluq la mo tax ku teb na ash'ari dañu wax ne alquran makhluq la rek yow la nga wax amul ñe wax ne makhluq la kay moy yeen daw batu makhluq dem ci batu makhluq mo def wala batu haris ta ñaari baaru yoy ben lañ mais mo tax ci ne do gis kenn ci as-salafu salih koy dal ci kaw koy wax al-kalamun nafsi bu ahmad ñom du kenen ñi lal rek moy ñi wax ni alquran makhluq la bonof idlaq donte ahmad mom don na def sadu dharai'a nga xamne mo mana ku ne makhluq la da ko don bañ ku ne khayru makhluq itam da ko don bañ muy allah wax gi nga wax ne dañuy yena wax ne dañuy yena wax ne lu ma ko fatte sax waxal bi day gudd xaar ñu wax ci benen waxal wala li la sha'iri wax man ash'ari dañu tekkle la jëmi sun borom loolu mom kenn du wax ni makhluq la alquran joy waxat nang ne mana li nga xamne ay araf la ay kaddu nak loolu makhluq la loolu ash'ari wax wala ya gi doore ñu mais bo tebe ni dañu ne makhluq la rek da nga joom yeen nak yoy yep sax dañu tefeku yeen lepp makhluq la xof joon yeen amul alquran jurul makhluq fi yeen te bo ba leg ma nga lay laaj nga tekkle lu digënd makhluq ak mo def mëno ko te ci la lay xaar
fexlel ma lan moy digënde bo fexé ba makhluq wuté ak muhdas rek ma xamné wax nga deug mais boko mënul da ngay japp ni ci ñi as-salafu salih doon tak riyene ci jitu bu fekk mënoo tekkale ñaar yoy bu re nak ken mo wax ci as-salafu salih wax mo wax ni yalla da wax ci al-azl lolam boma ko laaji mënal ci indil ba nga doyal mo légi ma ngi indil wax yi wax kilifa ash'ari liñ wax ci buntu bi pour nga xamné yow déggo liñ wax yep ko xamné nga japp nga né li ci kaami bi lolou ash'ari dañu wax né du al-quran yow la ash'ari yi nek ak la nga nek bokut riba bi nak da def lu bare bare adillatul kalam nafsi beggul na ko indi beggul na indi itam wone yu bare bare ci sen passage yi nga da ngeen ko fast da nak tigi wut fen mo tax mo beggul oustad arman bu nu mané may buñu légué ba nak ñu dilti wat da na am solo defena 5 minutes yi jeex na xaar mo baye la nga wax après mo dilti wat amna yenen yu mo bëgg wax sax ci son bu ndëkk ba légui itam laaji ma lay laaj ma fatali ko da tontu wo ci moy nga leral ma digënté téxlé ma digënté makhluq ak muhaddas ñaaral bi itam kan mo depp ak yeen ci as-salafu salih ma ngi koy laaj ma ngi laaj tamit lan mo leen wutale ak mu'tazila yi ma ngi laaj lan mo leen wutale ak karamiyya yi ak wax ngeen wax ne al-quran bu wacc ci sasa la wacc te yalla wax ci al-quran ne ci sax tam ñew ci hadith ci sahih muslim ñu ne al-quran amono juroom fukki jooni at ji mel al-quran amono juroom fukki jooni at la yalla bind minde lol nak ngeen ko meuna boole yeen ginaaw da ngeen di wax ni jamane mi wacc lay dooram lo xamne yalla ci mom wax na ne juroom fukki jooni at avant ñuy bind minde fi amone nan ngeen meuna boole yoy wax yoy yeb ma ngi ci xassaton bala ma ñewon ci sen ci yenen ki waaw cheikh moustapha ñi ngi lay ziar baax alhamdullilah yow takale wa ñaar yoon ko yam ni nga indi lepp moy manam lo xamne salafa dañ ci wuté té waxna la né salafu salih liñ doon wax né ko wax nek kafir moy ku ne hadith dublu ci makhluq motax ñu doon wax hadith buñ wax ghayr makhluq ben daouda asfahani mom la ibn taymiya di layal te day wax ne dañ ko diglu waye mom diglu wu ci makhluq mais diglu wuñ ko parce que ñu wé ci ahmed nang ko diglu da dem da fogg na mom kon ba bok ci ñaan dañ wax hadith ko pare duñ wax ghayr makhluq senat bobu hadith bobu non ñu ci diglu makhluq nga ne mama takhalal la hadith ak makhluq takhal nak yoon lo bëgg di jamo ba te yow dama lay wax ne mëno del ci benn mojam ci maajimul lughatil arabiyya al ariqa zurt def gis fa hadith bi manam makhluq amul liñ lay wax moy kullu makhluqin hadith lol depp wonañ ci du problème lepp lu ne makhluq lek hadith la waye laysa kullu hadith makhluqan waaw yalla day wax sa bu ko nexe waaw wax ji yalla wax yamul qiyam nak lum don wax ji wax yamul qiyam lum don min def la te ñewagul kon bu waxe jamono yoy yu def lu bes lay don ben moy ibnu khutayba fan la bok salaf salih bal mom bokkon na ci nga xamne dañ ko doon woy manam hujjatu ahlus sunna ci jamono mi fat 276 365 la doon lundu neena al muhdathu laysa huwa fi mawdhi'in bi ma'na makhluq neena muhdath amul ci ben beurep bo nga fek mu nek makhluq amul motax ni ngay wax amuñ ci preuve kon salaf salih liñ la wax lolu moy ñi wax makhluq la te yeena nga wax ma nga ñew ci bobu non mune fa in ankaru zalika bu fekke dañu weddi dal di wax ne mo daf moy makhluq legi tontu ma ci lolu waxal ne fal yaqulu fi qawli llahi ta'ala la'alla llaha yuhdithu ba'da zalika amra kon legi nan wax ne li jalla wax ne amana yalla mu sof benen bir nang fi re makhluq kon yalla dana bindat lenen lolu wu tek sen bakkar ci sifat al afal mune waga zalika qawluhu la'allahum yattaquna aw yuhdithu lahum zikra ay yuhdithu lahum alquran zikran mune lim ci djulu moy yalla dana len sol alquran zikran ci wax wal ma'na yujaddidu 'indahum ma lam yakun yalla dana len yesalal lu amul won mo dana wax lo xane wax ko won waga zalika qawluhu ma ya'tihim min rabbihim min dhikrin min rabbihim muhdath neena ay hadathun indahum lam yakun qablu ñu jibul mo yalla da na len lu bes ci ñom lo xamne amul woon
lol mi nga wax al-ikhlas fi lab war radd ala al-jahmiya isaa ibrahimiya waxna la lim wax ne man qala inna al-quran muhdas ala mahna makhluq ku wax al-quran muhdas jibul fi makhluq ko kafir la kon ñom salaf salih liñ doon wax moy ku wax al-quran muhdas jibul fi makhluq koko moy kafir te yena ka wax kon ma nga ñew sama texte yoyuma duggal wax ci kon yeen li gën djiblu ci yalla mo wacce alquran moy ne khalaqahu fi lawhil mahfuz dako bind mu nek mindef ci lawhul mahfuz moy li yalla wana inna anzalna fil qadari mu nane summa anzala wa ala nabiyyi sallallahu alayhi wasallam mufarraqan bihasbil waqa'i kon yeen mindef la ci yeen benen moy sirsani wax ne wa innahu muhdathun makhluq alquran muhdathun makhluq kon kay yene wote wut ak muhtazila waye ñun mom inshallah amuñu ñun mom jidewu na muhtazila len bi ñom do nga ko wax waxna la ne kawsari waxna ko ci hasharu insaf buuti waxnako ci kubra yaqiniyat tetrasani waxnako sirtani waxnako baqlani waxnako kan mo dess yeen ñepp gisuma ghadim ramit ci wonako amari yeen ñepp gisuma ko wota ci lolu ci ne alcorane yalla wacce mindeb la nga ne yaxama ko wax dañu lolu lay wax dembe lolu lay wax kérok bu lay wax man ne da ngay sudda afa ñaar yoon ben bi xadi la ben makhluq bi yeen ne makhluq nak moy bi yalla wacce maana bi waccul li ngeen ko waxe ma yalla waccul maana ben wacc moy lafu de wacc maana bi moy al-kalamu nafsi legi yeen alquran ji tontuma kan mako wax alif lam mim yalla len telephone len alif lam mim kan mako wax alif lam kan mako wax yalla ka wax wala yeen telephone wala jibril mako wax mom la bëgg laaj alif lam harf la salatu len harf la kan mako wax ma nga ñew julli ji après ma tontu na ci li doga eggal inshallah